salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal TV di wax ne seen bët suñu mbégte jëm seen nopp suñu bànneexu làmmiñ seen taaxir lu waral suñu farlu Tektal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal TV da ngay dugg ci YouTube bi nga def Tektal TV TEKTAL espace TV page Facebook bi Tektal TV l'officiel foo lambu daj ñu page Facebook bu ëpp doole Sénégal nag ñun ñoo ko yor ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax YouTube bi tamit ñi ëpp solo ci réew mi ñun la ñu seetaan boo abonné wul yépp bu la neexee bindal Tektal TV rek nga zem seetaan di nga fa fekk lu am njëriñ bu baax a baax a baax tey nag ñi ngi dalal ki nga xam ne que dafa noggutu réew mi téye ko poñe ko ba mu dëgër bu ne ko sëggal mu sëgg bu ne ko siggil mu siggi bu ne ko toogal mu toog kooko di kan Cheikh Ahmed Cissé nga xam ne que ku yàlla may ngay xalaat di nga ko déglu man ne dama koy déglu xam ne bopp bi dafa baax ma yàgg koo wax du tey du léegi wax dëgg yàlla ma am naw ko lool ci xam-xamam ak aw fitam ak gëm-gëmam moom kon di ko ñaanal yàlla rek yàlla sàmm ko aar ko maa ngi moom nag suñu émission dina xaw a doy waar ndax man dama bëri kersa te moom dafa sañ a wax sañ a def lu ko neex amul sens interdit moo tax benn côté comprendre leen ma benn côté comprendre leen ko moom daal bërgal nañ ko lu ko neex na wax man nag am naa limite bu baax a baax Cheikh Ahmed Cissé yaa ngi ci Tektal TV sa télé looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te di la bëggee. xanaa di leen wax li naqari nit ñi rek ndax Tektal borom xam-xam ñoo fa war a teew ngeen di invité ñoo xam ne suñu waxee ma déglu leen damay rus dañuy dégg rek mais amuñ xam-xam ma waroon na ñëw teglante sumay tànk di jàngal nit ñi ngeen di jël ñeneen interview loolu moom métti na ñi leen di seetaan maa ngi koy gis sax ci commentaire yi parce que xam-xam du dégg naa loolu pour nettali la te suñ mbokki géwél yi mën neen ko lool xam-xam jàng yoon la pour am ko mais xam-xam jëmm la kum jonjontoog yow boo reyee sax xam-xam la boo noppee xam-xam la boo waxee xam-xam la di am mbégte teew Tektal TV Tektal nag baati olof la boo xam ne mooy interview mooy internet mooy réseaux sociaux mooy sijaada mooy jàpp lépp Tektal la ngir nga mën a jàng ree xam découvrir donc Tektal li mu ëmb bëri kenn du ko tas waaw waaye bu doon àdduna julli la Tektal mooy li xam waaw ndax moo lay tàbbal ci julli ga di am mbégte toog ak yow ndax ku ñu naw nga ci lu yàgg maa ngi fàttaliku bi Cheikh Taalif tuddee woon Cheikh Taalif boobu Tektal sa ñëwul su daan taalif man dama daan wax naan waa anglais expression bi muy joxe ci lu koy mooy waaw mooy lépp ci olof mooy ci yàlla fu ko olof waxee rek am na lu doy waar lu xew man aw moon problème ci xam-xam bi ndax xarut ku ko jàng mën a wéy mais inspiration bi moo ma yéemoon waaw mais du wax ji fan nga mën a inspirer loolu man looloo ma yéem moo tax man boroom xam-xam bu jàng ba taalif téere dooma gaaw a yéem mais boroom dënn bu yaatu bu yàlla xamal muy bijj xam-xam di ko tasaare noonu kookoo ma yéem moo tax yàlla sa yéemut xam-xam xikma la yéem Cheikh Taalif boobule daan mën a jàkkaarloog mbëri làmb daan leen valoriser ba maire yi di bëgg a am doomi mbër ba jeunes yi di bëgg a nekk mbër yow da nga participer ci loolu ndax jur mbër gàccale woon doon mbër mooy ñàkk fayda ak am temps autant mais nag jamono dem na ba mbër star la jamono dem na ba mbër royukaay la jamono dem na ba mbër mën a dimbale ay nit di leen fayal ordonnance di leen xaw a jàppale loolu nag ñi ko tabax ba mu yegg si fii dafa bari mais yow ci nga bokk ci sa poème yooyu noonu yu am solo yooyu te woy dafa rëy ku tuutil woy rek da nga amul judd wala amoo manoore donc mbégte la ci man ma toog ak yow ci sa kër mais ci Tektal TV di wax ne waxtaan la boo xam ne muñ déglu rek wala muñ déglu su ma nekkul ci ku muñ ak ki muñ soo nekku ci dégg ngeen ko kon yàlla mooy def ñuy giseen ba mu koy naw yàgg na ba mu may naw yàgg na kon moo tax man moom daf maa yàggal daf maa sagal rek mais moom laa mën a lim lu dul jeex ci lu ma yéem ci waxam
ndax d'accord parce que ku dégg dëgg rek di nga xam ne lii dëgg la te du ko raay kon Ahmed Cissé moom yàlla ko yàlla jàppale rek bu baax a baax a baax. léegi tamit am nañ benn lëkkaloo bu am ngeen bàyyi ko xel fii ki fan produit doy waar moo nekk nii ak ànd la buri moom ma xool doy waar bi. doy waar moo nekk nii. est-ce que xam nga ne doy waar bi. doy waar bi. liñ ko defaree yëpp nit ñaa ngi koy lekk bët bu set. liñ ko defaree yëpp moom góor jigéen da nga koy lekk. mais am na ci loo xam ne ku feebar fajoo ko. ku feebar fajoo waaw muy ngeer. ngeer. ci la bokk. waaw ak nebedaay. ak nebedaay. reenu xaal. est-ce que xam nga ne sooy lekk. nga lekk xaal boo paree lekk xaal. doo tële te da ngay am kàttan. mu ñor ak ñorul. ngay lekk xaal. maanaam sa entrée xaal bokk ci sa dessert xaal bokk ci. doo tële. doo tële mukk. déedéet maanaam xaal su ngeen ko seetloo su ngeen ko yéeyee ba pare da ngay saw rek te sooyee saw da ngay taxawal moom xaal. pour wan la ne suñ meññet yi dafa am mbir. doy waar bi sunguf la poudre. mais daa mel ne am naa cër bu ma am de tey damaa gis nga wax nga ne da ngay taxawal quoi te bu doon ñeneen ñi tam nga jaar ci digg bi kaa bi quoi. waaw xam nga tey. damay neexal gars yi rek. ba ci kanam ma ne ko ràjj ci suuf. mais gis nga doy waar bi. sunguf la. bu ñu jaarale ci laboratoire. testé ko ba tëj ko. képp ku ko jënd yaa koy dajil sa bopp. 15000 francs lay jar. 15000 francs. day ànd ak jus d'orange pour vitamine C bi. ndax xam nga say nim métti. ku amul vitamine C mënoo ko. ndax vitamine C mooy ferñeent yi rataxloo sperme. ku ko amul sa sperme du ratax. ku manqué vitamine. sperme day weex tal su daanore danaan toq taxaw. mais borom vitamine yi. seen sperme bu la laale moom da ngay raxas ba sonn pour mu deñ. léegi nag da nga koy booleeg vitamine pour sooy togg sperme mu baax. constipation. soo ko naanee bul dawal oto bul génn. dana la teg gàcc. ndax mbërët gi dina mel ni bombe Bachar Assad wala yu Vladimir Poutine yi muy sànni Ukraine. ku ko naan da nga naan dëj toog ci kër. non Baye Mass moom loolu la tuddee day déposé Orange Money. moom laa tuddee junne puus. waaw. xam nga junne puus. maanaam fi ngay dugalee ca kooy bi ci bajo bi ak fi muy génnee muy benn nga dugal benn ñaar ba mu junne yoon nga door a daanu. waaw moom laa tudd. comme condition nag. moo lay jox condition. moo la koy joxaale. xam nga garab dëgg. du taxawal siddiit yi. dafa am lu war a téye siddiit yi. moo tax muy ànd ak vitamine C. gis nga bii. waaw. moom foo daanoo rek raxasal affaire bi ba mu set nga ñëwaat tëdd laa nga waxtaan. ku laal sa cuus la bañ ak ku la foon. mais fekk provoqué wuñ la yaa ngi am jàmm. mooy doy waar. léegi nag bu authentique bi. waaw. sa boutique bi da koy jaay. Tektal boutique mi ngi derkele wet station xar yaa. xam nga man neexumaa jot. waaw dégg ngeen ko waaw. benn ñaareel ba. ñun dañuy livrer. waaw mais waaxu ci boutique jënd ko ci sutura. Tektal boutique. te boutique ba am leneen loo xam bu la neexee nga mel ne da ngaa ñëw di xool si. mais boutique bi comme marché la. bu la neexee jënd pomme de terre. bu la neexee jënd patate. la muy def yëpp. wooteel ci numéro yi affiché. 77 108 51 51. nga dem Tektal boutique. waaw. parce que Cheikh Ahmed Cissé dafa nekk in collaboration ak Tektal boutique. bu authentique bi. am na Tektal boutique. nga jënd ko gisoo ko. den lay delloowaat ba Tektal boutique ne seen garab gi baaxul. ba bis bi ngay am ku ne baaxul bii mooy doy waar. waaw. kon daal léegi nga am. àndala buri. mooy affiché nii ci image bi nga koy gis nii. dafa xaw a nuroog nag garab gu ñuy wax atoote. mooy jógee Côte d'Ivoire te kubéer gi verte ñu nuroo. xam nga maag yow benn leen. mais ci cadre nit rek. mais bokkuñu gëm-gëm. bokkuñu xalaat bokkuñu sax nu ñuy nelawee. léegi butéel yi mën na nuroo. mais la ca biir mooy différence. atoote vie watara moo koy defar korogo. di ko jaayee 1000 francs bu ñëwee Abidjan muy 1500. gars yi dugal ci oto indi di jaay prix en gros 2000 5000. détail 10 000. jaayuma atoote. te ku ko weddi. jëndal atoote jënd suma garab naan. fen bañ na seede. àndalaa buri. moom juróom-ñeenti garab leen ko defaree. waaw. déedéet soo ko limee secret bi day dem. am na boo xam ne biir rek la amal affaire. kese. moom reen bi rek nga xooj ko di ko naan. dara du des sa biir duñ la mos a opéré. non. am na boo xam ne hémorroïde lay faj. interne externe. hémorroïde interne dafay tuutil koy.
góor gu mën a doon ci àddina da ngay toog yenn saay sa koy bi tuuti. hémorroïde interne moo koy def. xaaral da ngay toog yenn saay sa koy tuuti ñaara koy def. cëru doomi aadama ñaari parties yi ci gën a sensible mooy xol ak awraam bu dee jigéen coppare ba bu dee góor koy bi moo gën a sensible ci jëmmam. xanaa xamoo Cheikh di nga koddal ba mu yàgg nga dégg dara rek koy ba wàcc lu ci yoonam. di nga gis jongoma mu charmé la koy ba taxaw lu ci yoonam. moom du bët. du xel. moo lay wan num sensible. donc moom koy moomu. hémorroïde interne da koy tuutil. parce que sidit la. da koy jàpp muy dellu ci biir ñu am hémorroïde ñu bari buñ taxawalee doo gis mu gudd. donc loolu garab gi soo ko naanee daf koy dagg ci biir bàyyiwaat sidit bi maanaam ñu ngi wax ne àndala day yokk awra. déedéet du yokk awra de. da lay faj. faj bi mooy génnee awra bi. am na boo xam ne coono lay dindi. maanaam àndala tey boo sonnoon bu bëgg a dee. naan genn wàllu kaas tëdd. soo xëyee coono bi danaan fër ne përë rëw. dootoo ko gisati. coono bi ci boobu mooy dem. non Tektal Boutique am na gan. beneen ba ñetti façon néew kàttan moo am. Tektal TV rek laa koy waxee. barke Rasulullah. dégg leen ko. am na góor gu gaawut a koddal loolu néew kàttan la. am na koo xam ne koddalam gaawul di nga raay cuus ya di nga fóon échauffement lu ne di nga ci dugg te du mën a dem. am na koo xam ne day koddal mais du dëgër. mais ci biir koddal bu dëgër boobu juróomi façon la war a doon. ñett yi gën moom leen soxla mooy koddal ba mu jub wala mu yëkkati ko wala mu yëngal boppam mel ni si ndax bu yëkkati bopp bi boobooy bu gën nag. expert Ahmed Cissé. waaw boobu mooy yow attan nga sa koy bi mais am nga sidditu téye koy bi. moo tax nga mën a taxaw rek concentré yëkkati koy mu yëkkati nga képp ko fa nag bàyyi mu bàyyi ndek cum. boobu sa jigéen dalay xool di muñ naan la papa day fen dara neexu ko lu mooy koy bi donc boobu benn la. am na boo xam ne amul problème mu gaaw a koddal su ko jigéen rombee sax mu koddal dafa am ci nit ñi mais duñu yàgg. boppi tooy bi koy na saw neen yooyu yëpp problème la. léegi nag àndalaa buri boo ci naanee benn kaas da ngay gaaw a koddal dafay dëgër te doo gaaw a daanu. xam nga am na garab yoo xam ne tey boo ko naanee koy bi rek kay dëgër mais heure bi nga daan daanu ngay daanu non àndalaa daanu bi moo dul gaaw. c'est très important. parce que nit mën na daanu. parce que jigéen boo daanoo même boo taxawalee affaire yi daf koy soof parce que day tooy ba mu ëpp. du ko safati dara da koy xaw a siixlu wala yaramam di daw. mais ñàkk a tooy bi moom ndox mi tooy ci moom rek loolooy neex ci moom boo xasee tooy dootul neex ci moom. moo tax naan garab goo xam ne koy bi lay dëgëral te nga gaaw a daanu amul njëriñ. mais boo xam ne da ngay gaaw a koddal mu dëgër këj te doo daanu booboo am njëriñ àndalaa buri loolu lay def. waaw ñetti gaaw a daanu yi moom àndalaa da koy ba pare du ko calmer de. non da koy saafara. tey ku doon naan àndalaa nga bàyyi ko boo doon def 3-4 minutes ngay def. mais li amut wala suma xam-xam yeggut fa. mooy benn garabu kattanu góor bu lay faj pour toujours. non xaw ma ko amul. dafa am feebar yoo xam ne gàttandu koo gën. jabet ci la bokk. waaw tension ci la bokk. néew kattan ci la bokk. ndaxte tey boo xasee néew kattan mu ngi mel ni calme rek la am. moom ñi ma gis ñi ma gën a yërëm mooy ku naan man naturel ak góor laa. oto 0 kilomètre. nga def ci pile ba mu fees di daw te naan soxlawuma essentiel da ngay dem rek baa ñu yóbbu la. li gën a wóor mooy del jàll station di sol tuuti tey dem sa yoon. dee leen jaar di naan si àndalaa ak doy wari tey dugg Tektal Boutique am na yeneen yu fa nekk yu dul di. kër Rasulullah 108 51 51 Oumou Ndour ngay jot ak 77 325 27 19. nga ne leen àndalaa buri laa bëgg ñu jox la bu baax bi. nga ne leen doy waar ñu jox la bu baax. jox la bu baax ku bëgg a boole ñaari nag mën a nekk. Messi ak Ronaldo xajuñ ci équipe. Messi ak Ronaldo mun xajuñ ci équipe de. junnee puus nga boole koog buy génnee ñetti gaaw a daanu foo jëm geeruñ de Sénégal pays de la teranga la te teranga moom geer waru cee bokk. ku xër ba bëgg a boole ñaari nag ko mënta dem. xam nga lu tax mënta dem. ànd la non non munul dem yow tamit. di man xam am na ñu nekk Europe ñoo xam dañuy bëgg a takk jabar war a ñëw di tiit di kii yu mel noonu kon boo leen doon digal boo leen di wax mu ñëw Tektal Boutique wut si ko. àndalaa buri xam nga man àndalaa dama ko bàyyi di naan parce que su ma ko naanee du may daanu te laalante nag wax dëgg yàlla daanoo tax
boo mënta am sa objectif demal ci sijaada ba nga julli rek toog moo tax ma bàyyi àndalaa man léegi doy waar laay naan. doy waar ngay naan doy waar fu mu la yóbbu. doy waar moom dinaa mën a def ay 2000 pouces 3000 pouces yooyu. pour ñaari round yëpp. da nga yéex a yegg teel quoi. non doo gaaw a yegg. ba pare li gën a garaaw ci garab yi xam nga laalante psychologically da ci bokk. garab yi boo concentré wu day ajaale daanu bi moom looloo ci baax. waaw lum saay. te jigéen ñi ñu ngi mën mat Ligue des champions comme Real dañuy tripler jigéen ñi mën neen lu ñuy wax kepp. am na paccax mooy bi ngay diw mu tooy. am neen ko. ñu ngi ak seen façon wi ñaaru yoo xam ne te seen loxo yi régleetul ca cuuse la jëm dañoo saay. gis nga buñ la jàppee ba bàyyi la. suma xel sori na oustaz. expert Ahmed Cissé non aj na niveau bi nag ba mu kawee yëkkati na ko. c'est que li may expliquer moo ne te sëñ bi da koo dund. ku xam yàlla bu lay wax yàlla day jooy damaa xam li may wax. suma xel moo sori. kon daal am na benn télé bu doon jaay yenn yi la fa doon wuti yëpp kon léegi kuy mag ak yëpp daal comme la ànd laa buri ak doy waar. ànd laa buri daal man dama koo bàyyi franchement parce que su ma ko naanee du ma daanu. ba pare moom xam nga doosam minimum 2 fan lay def. man semaine. TikTok sax dama koy seetaan toog moom yàgg rek pousse ko beneen arrêt parce que am na nooy solee jiin concentré. bu la affaire yi bettee taxaw di nga defar toogaay de. moo tax man doy waar rek laay naan léegi. parce que jus d'orange la yëngal naan. junnee pousse baax na. baax na. léegi ñi nga xam ne am na ñoo xam ne que bu ñu demee première mi-temps deuxième bi pour ñu demaat fa dafay jafe am ñoo xam ne que tamit dañuy bëgg benn match boo xam ne que 90 minutes daal moo bañ am mi-temps rek ñaari bu ci gën ci sëy. da ngay dégg ñu naan sëy bu bari baaxul quoi moo tax. sëy bu bari baaxul suñ ko waxee mooy nga toog def ay ñeenti daanu suba gi nga war koo defaat booboo baaxul. gis nga bu fekkee benn daanu rek nga mën. chaque jour mën nga daanu boobu baax na. waaw wax foog ñu koy faram fàcce. tey ñaari daanu boo ko defee tëbal benn fan. waaw ndax yaram bi récupéré waat. mais ñetti daanu ñeent bàyyil semaine relaxal mais su dee benn daanu rek chaque jour mën nga laalante. waaw te looloo tax ñu ne laalante bu bari baaxul. bul fàtte ne ki am ñeenti jabar fu mu aayee dóor fa. léegi loolu du la wàññi daal. mais li bon mooy over excess nga def sa bopp loo mënul ba pare suba nga defaat ko. boobu baaxul. te xam nga góor bu daanoo ñaari yoon. ñetteel bi day daanu ba pare. affaire yi door di siit parce que sperme bi dafa yéex. boo daanoo ñeent nag sidit bàyyi ubbeeku rek nga yëg bànneex mais dara du ñëw. su boobaa excess nga. loolu dafay kii kawaru bopp. dafa am benn feebar bu muy def ci kawaru bopp. waaw mais bugguma wax ne nii lay def bopp nit ñi dañoo sew ku sa bopp mel noonu ñu ne nii nga mel. waaw damay bañ a discriminer nit. mais dafa am benn feebar bu muy def ci bopp moo tax yonentu digal ñu ne ku laalante balaa ngay sangu farata tëjal sa bopp bi. parce que yaram paxi karaw yi bopp bi yëpp ay ubbeeku sallallahu alayhi wa sallam moo xam doomu aadama ndax yàllaa ko yónni. mais daal xam naa ne fii jamono toll yàpp yi duuf neen lool mais paaka yee ñëwatul. dëgg yàlla jigéen ñi taat yi baax na. forme yi baax na. saay nen am neen toq jonge boole kook seeni caga. te ñu ngi renforcer leneen te duñ bàyyi jigéen ñi toujours ñu ngi gëstatu wàllu kat mi. léegi ñun nag stressé neen dëkk bi amul liggéey amul suñ koy siisu neen jigéen ñi bëgg neen. léegi faaw garab yi bokk ci de moo tax garab yi di jar. waaw loolu noonu la demee. dëgg jigéen ñi yàpp yi nooy na daal. duuf na lool paaka ñëwul. loolu jekkati paaka yi loola. non ñun la suñ paaka yi ñëwatul moo tax Tektal boutique ñëw pour ñawal paaka ñun dañuy daas. waaw ñun dañuy dëgëral ba mu dëgëral bàyyi la sa bopp. jeex na kon numéro yaa ngi noonu 108 51 51 am na WhatsApp 77 325 27 19 Tektal boutique nag mi ngi ci Derklé wetu station xaar yàlla bu dee da nga jógee Dakar boo rombee pharmacie Pierrot rek ñëw ba ci kii bi rek banque bi fi mu nekk sa droite feu bi Tektal boutique ngi foofu bu dee da nga jógee Walfadjri boo jeexalee kii bi rek nga jàdd noonu mel luy dem aslem Tektal boutique ngay jàkkaar loolu Umu Nduroo fa nekk numéro yaa ngi ku bëgg rek ba ànd laa buri ak doy waar yëpp nga fa bii 25000 lay jar beneen bi 15000 francs waaw Cheikh Ahmed Cissé. diggante àndalaa bu rek 15000 àndalaa bu rek doy waar su ma doon digal nit ñi te yàlla rek tax.
bu fekkee ne 35 ans jëm suuf nga am. waaw bàyyil àndala. demal ci doy waar. parce que jaay neex na xaalis neex na. waaye client bi fexe ba mu am jàmm di mën di jënd moo gën mu dee. waaw léegi doy waar moom baax na pour xale yem na. mais su fekkee da nga am jabet. wala nga yàgg utiliser ay garab ba mënatoo am bu baax. demal ci àndala buri bu 25000. mais su dee dara jotul la da nga bëgg juste renfort ak yooyu noonu. demal ci doy waar 15000. mais topp benn jigéen xiifal ko ba naani àndala. di nga ci am gàcce de. man waa ji woon na ma gudd na ma nu may def ba daanu ma ne ko wàccal ndaw si tan naan ndox mu sedd. kon daal dégg ngeen ko ànd laa buri nee na wàccal ndaw si tan naan ndox mu sedd dégg ngeen ko kon Ahmed Cissé li mu wax sànq mu ne sëy bu bari bi ngay jëlal bu dee da ngay def nii comme Ligue des Champions sax ñoom Real bu nu waree fubal Ligue des Champions lu ci ëpp dañuy teel a fubal mardi wala vendredi pour noppalu dimanche ak leneen bi ñu dem fubali ligue kon ngeen def lu ngeen man bu baax a baax léegi Ahmed Cissé da ngay seen ku bëgg jigéen lool ñu ne wérul ku yoonam nekkul ci jigéen ñu ne wérul ñaar yooyu noo koy attee. ki yoonam nekkul ci jigéen moo wéradi. mais ki bëgg jigéen moo wér. moo wér. bëgg jigéen dafay yokk xel. dafay maye jom. dafay feeñal fulla mais day tax nga fonk sa bopp. gis naa ko gémmiñam di xeesoo gërëm di ko seeti mu boros. gis naa ko war a génn sanguwut bëgg ñu maccal ko mu raxas aroo ba mu set jigéen rek a ko mën. bëgg jigéen wareef la ci góor. mais bañ jigéen feebar la ci góor. déficience la mu ngi mel ni ku bëtam mënta xool. te yoom a gën a yoom moo te ne bañ jigéen. maanaam kooku moom dafa tëli dafa feebar. mais ki yëpp man mu buggul jigéen. kooku moom ku yooma ma ko gënal. bëgg jigéen wareef la de. man suma taalib yi may topp yëpp den bëgg jigéen. parce que sëriñ bi ci boppam moo bëgg jigéen. am ngay taalib waaw kenn ngi nii toog. am naa taalib yi. gars yi man rek la ñuy topp. man rek la ñuy topp. parce que dama bëgg jigéen. ñu bëgg jigéen. ma bëgg ambiance ñu bëgg ko ak man. may dundal suma bakkan ñuy dundal seen bakkan gars yi man rek la ñuy topp. waaw. non am na sama benn waay boo xam nee na lim la fanwe mooy bi nga limee ci kaw sëriñ si jaaraale ci sa bopp ne ñun ñëpp xamuñu dara dañuy naa nga bëgg. waxee ma woon ko woon noonu de. non dama ko rafetal xam man moom moo tax ma ne. rafet mooy dëgg. dama ne ñun ñëpp dañuy duul. kenn ci ñun xamut lu war a xew ëllëg fenn kese. c'est ça quoi fen la. gis nga pour Sénégal dem faaw mag mu fen ci mbooloo ñu xoolal na la sëñ bi nga ne waa nga baal ma da ngaa fen. kersa bu la jàppee nga bàyyi duul xale yi xam ne duul baaxul. ndeysaan suma benn góor nee na fen li ci gën a neex mooy nga doon borom kër. su xale yi waxee nga ne noppi leen juddoogu leen sa jabar wax nga ne ko takkaguma la woon sëy go mais fen ci mbooloo neen la xool na la da ngaa fen. fen ci mbooloo moom nelaw ci mbooloo kon sorewul de. non nelaw ci mbooloo te ne xanaa kay bu ca bon mooy nga doxat bi yow. da ngay am kersa. loolu rek a ci bon. moo tax nelaw insaniya faaw nga tëdd fu calme nelaw. loo xam ne l'islam ne na boo jàppoon nelaw te yëgoo dara jàppatal parce que wóorut la. ne ndax doxat nga. léegi nga war a toog rek di doxat nit ñi dañoo sew. au lieu que ñu comprendre que doxat du dara feebar la nit la den lay reetaan naan waa jaagi borom doxat bu gudd bi. ay kon international. ñoom Vinicius tey tekkil ma lii waaye Ahmed Cissé di wax ñoom militant ñu xam ko bu baax a baax a baax Sayer Fall non fii mi ngi yéeg bu baax a baax abonné leen Tektal TV bés burus bés cloche émission bu ñëw ngeen abonné ko gis ngeen reenaa ba sama bët yi kii ndax Ahmed Cissé moo aj ni fa bi ba mu gën a kawe bu baax a baax a baax a baax kon yow say taalibe loo leen digal yow. jàng am xam-xam liggéey ngir am xaalis bëgg jigéen ngir teral leen man ci ñett yi rek laa ne man suma tarixa bi dafa yomb. wutil xam-xam wutil xaalis wutil jigéen ku la tooñ boo mënta baale nga fayu saa yoo bëggee bégal sa bakkan bégalal sa bakkan bu la kenn jaral fen looy def wax ko looy wax def ko. mais da nga leen tere njaalo de wala. déedéet yàlla moo koy tere man am problème ci njaalo soo nekku ci parce que du ma yàlla moom ba diini ji waaye yàlla moom tere na njaalo man moom ça va benn góor nee na moom xamut lan mooy njaalo. viol la foog ne mooy njaalo mu ne nit neex la nga neex ko ngeen tëdd laalante ba mu neex lan la luy problème mu ne du njaalo parce que amul ñeenti seede njaalo ñeenti nit a koy seede te kenn du oo sa morom te ñëppay gis koy bi di dugg ci lëf li di génn loolooy njaalo mu ne moom xamul njaalo mais man moom nekkuma position daganal wala xaraamal yàlla moom xaraamal na mais man ça va
ça va. léegi damay invité sëriñ léeg-léeg ñu jox nit ki ay càngat buñ ko joxee càngat ba pare ne ko bu sangoo ko juróom-ñaari fan ñeen ñi mën nañ sangu gis ngeen bàlleen ma ci rongo yi génn ndax Ahmed Cissé la léeg-léeg mën nañ sangu ba pare balaa sangu yi yegg mën nañ jàdd yoon léeg-léeg tamit nit ki mën naa toog tamit xaar càngat yi mu jeex après ëllëg mu delluwaat fa mu nekkoon loolu noo koy gisee aw layu sëriñ la wala gàllaaj bu wóor moom dëgg loolu yàlla. man gis naa ñoo xam ne ndeysaan jigéen ñi sax dañ koy def exprès bu ñu lay waaj a mbaraan nii bees. xam ne boo laalee doo ñëwaat de la naan damay sangoo garabu 45 jours dañuy duur rek. góor ñi bu fekkee dañoo am gel dem laalante ba sonn naan la soxna si baal ma damay sangoo garab. du dëgg. du dëgg xam nga nit ñi dañuy wax naan garab gi boo koy sangoo doo njaaloo. c'est pas vrai. c'est pas vrai. ci xam-xama c'est pas vrai. déglul fii. saafara ñaan yàlla la. waaw. mbooleem ñaan yàlla jullee ci gën a foor. waaw. nga mën a njaaloo sangu farata taxaw jàkkaarloo yàlla julli mu wér. ñu ne mënoo sangu farata mënoo sangu saafara. c'est pas vrai li am mooy. boo njaaloo jee ba ñëw. sangul farata ba set. door a sangoo saafara si. mais su fekkee xel rek la. saafara si mu ngi laal sa koy ak sa kàpp ak sa muti. looloo tax naar du sangoo saafara mu ne alxuraan du laal kàppami. donc xel laa lay waxee ak yéen. su dee ne njaalo bee tax mënoo koo sangoo kon alxuraan bi warta laal koo yeeg bajo bi c'est simple. parce que li ngay wax ne dafa am ko ma mas a invité benn sëriñ bi jox benn waay dama koy nettali sama émission parfois mu jox waa ji garab waa ji ne ko da ngay moytu jigéen nag waa ji nag am gellu tubaab boo xam ne que gel bi moom maanaam yor na lu wóor quoi ñu war a dem weekend waa ji di ma laaj quoi ne ma kii de mi ngi may bëgg a jël si pour ñu dem weekend léegi nan laay def ma ne ko njaalo moom yàlla la ko tere quoi comme li Ahmed Cissé wax rek léegi nag sëñ bi lii mu dem topp mbirum sëriñ ba nag pour affaire yi sotti bàyyi gel ba fii may waxee dafa ñàkk gel bi te canga di jàppul te gel boobu mënoon na koo indi ay mbokkam sax tekki moo tax côté boobu. xam nga tey dañuy wax rek. mais julli moo gën a foor boo njaaloo am nga bàkkaari njaal mais boo sangoo farata julli yàlla mën na nangu julli gi mais pourquoi pas saafara si mënuma comprendre. man de suma saafara man Cheikh Ahmed su ma demoon bay bind bi laa man jox la nga def leneen la ngay def du suma affaire yàlla gën a xam ne njaalokat nga tam mu ngi lay wër sa gën saafara si dafa mën a tere. bu ma la doon ñaan nga jàngal nit ñi sangu set ci benn minute noonu la nga koy tënkale kii seetaan te mënu ko muy góor ak jigéen ak àjjuma ak yëpp. yéeneel moo ci njëkk. waaw raggal te mu gaaw. fu muy ragg fan. comme nga mel ne lu ko ñii ñu lay seetaane nii am na ñoo xam ne am nañ kersa mënuñoo sangu set. yéene ne ma bëgg naa sangu farata. waaw nga am ndox mu sell bu couleur bi ak xet gi soppeekuwul. nga raxas fi nga xam ne fa la sobe bi jógee bu dee jigéen bajo bi bu dee góor kooy bi. waaw raxas ci jumbax bi ba ci óom bi. waaw yaa ngi dégg nga xaaj sa wàllu ndeyjoor xaaj sa wàllu càmmooñ jàpp benn benn lii soo ko defee am nga farata. nga dem plongé si géej ga yéene am nga sangu farata. ubbi sas bi rek di ragg yaram bi yéene am nga farata boo paree jàpp. c'est pas méchant de dina ji méttiwul de. ban différence sangu farata ak janaba. farata mooy janaba. janaba mooy sobe ci arab. sobe mooy wolof. sangu sobe. sangu janaba. sangu farata maanaam sangu yëpp du farata mais boobu farata la ci jullit. olof dafa dégg diine. moo tax mu ne la sangu farata. xam nga sangu la. mais boo amee sobe nag mooy farata gi moo tax ñu ne la sangu farata. nit ki bu jógee ci sëy ba pare sangu saabu ak njàmpe ak farata ban moo am obligatoire mu gën a jiitu moo ci gën. su dee jullit la farata. farata moo war a jiitu. mais sangu farata mën nga ko def boole kook saabu jàngal nañ la ko ci Laxdari mën na nekk mais su dee jullit nga daal saa yoo laalantee bul sax fanaan ak janaaba bi demal nga sangu rek man du ma fanaanoo ak janaaba mukk ku koy fanaanool maa la raw. borom xam-xam. janaaba doo ko fanaanoo. waaridaatu illaahi yi war a ñëw boo amee janaaba seytaane moo koy capté gëm loola lu dul dëgg. nga yeewu toog ci télé yi di dul rek. am ko tamit lekkaale ko baaxul de. am ko lekkaale ko wala garaawul boo jàppee garaawul am war a sangu ba pare di lekk. non du problème. loolu du problème non du problème. lekkal ba suur naan ba man di dem sangu ji farat. dem sangu ji farat
barke Rasulullah yéen a ngi seetaan Tektal TV ngeen abonné Ahmed Cissé la ni am émission bu neex a neex 77 108 51 51 77 325 27 19 Tektal boutique nekk ci Derklé wetu station Xaar Yàlla doy waar am na fa ànd la buri am na fa ànd la buri 25000 la pour ku am 35 ans jëm kaw doy waar tamit ku doon dem ba am 35 ans côté yooyu ngeen jël ko bu baax a baax góor ak jigéen yëpp comme neex nga ñëw Tektal boutique jënd ko WhatsApp bi nga jënd foo man di nekk rek numéro yaa ngi noonu Ahmed Cissé ku ko jëndoon nan nga ko utiliser produit yi day jël rek naan wala. àndalaa bëri moom da ngay yëngal rek. ñeenti sarta la pour naan ko. sa biir bi na am lekk. na nga yëngal butéel bi. sottil ci kaasu ataaya. naanal. ba kaas bi fees. day dugg frigo wala bu fa duggul garaawul. frigo moo dàq. bu fa duggul tamit garaawul. garaawul mën na toog ñaari ata àndala. du yàqu bu passé ñaari at rek mu yàqu. doy waar tam utilisation bi nu mu demee. kudd bu ndaw bu ñuy def café pas bu mag bi. kudd bu ndaw bi waaw. tey ku naan bu mag bi ba mu bañ a wàcc nga naan sëñ bi laay seet doo ba gis de. kudd bu ndaw bi nga sotti def jus d'orange yëngal naan. ak efficace 5 minutes mu taxaw. 5 minutes. doy waar. mun nga xaar ba ndaw si ñëw. ba ñëw. waaw. nga mel ni kuy naan sa jus rek laa nga waxtaan. mais garab bi li ci gën mooy boo ko naanee da lay sawloo suukar si yëpp lay génnee ci yow. neexul ba neexul man damaa mën man suma garab bi dañu baax. indi loxo bi. suma garab bi dañu. félicitation ah. billaay dañu gën. non soo koy naan lim lay fajee moo tax gars yi di ma suma client yi xam nga lu ñu may wax. dimbaleel nit ñi ngir yàlla. nga bàyyi ni ngay waxee àndala bañ foog ne kattante rek a ko tax a jóg. àndala c'est plus que ça ma ne leen baal leen ma. Sénégal boo tegoon miir ne ku ko jéggi koo dal ñëpp ñëw naan ak a mën a dul gaayen bi rek jéggi. mais pourtant c'est vrai keneen gis la da nga jéggi non jéggiwu ma woon man dafa noon xool rek ah. Sénégalais dafa ñeme def ragal responsabilité ak assumer. mais suma garab bi billaahi dañu baax. non sérieusement dañu baax. en fait man dama wër 21 pays pour seet garab. góor rek moo ma itteel. sunguf bi ma yéemoon te ma ko daan jaay ñu ko daan wax okkal ma. benn laa ko daan jëlee mais yée ko mën. yée ko mën bi daal ba nga fa xasee accès mooy terminus quoi. ah dëgg. mais kun takk xala yi mënu ci dara de xanaa wala am nga yeneen jat yoo koy utiliser wala. bu dee den la takk xala. kun takk xala bul natt lu bon ci man lu baax moom lay ñëw rek. comme ay milliardaire yooyu wax. àndalaa buri mën na ci dara. waaye gis naa kuñ takk xala Italie naan na butéelu ba mu jox ko dalul. ma ne ko jëlal sa 25 mu ne ma déet sëñ bi dimbale ma. yow laa ci yaakaar nit yi dëgg nga nangam ndeysaan. waaye mujj na koo dal. waaye nag du àndalaa moo ko. daa am loo ko bindal quoi. waaw dama ko booleeg ñenn ñi xam nga man bugguma yëfi sëriñ. du ma sëriñ tamit. bugguma ko waaye xam naa ne bi ànd ak pàcc semeñ bi tàngal ko. sangoo na ko waaye nee na de. nee na da koo sangoo koy bi mel ni lu ko réer ci sedd Italie bi. xam nga sëriñ si dañu soxor demal ci àll ba sangoo àll 3 moins 3. tuut mu dee. nee na bi muy ñëw ci oto bi. sëgg na xool ni gis affaire bi dugg. ma ne ko koy dafa gore dafa stressé. yaa ko yóbbu ba ci sedd bi tuur ko ndox. géej rek boo ci duggee génn sa koy bi tuuti. ma ne ko yaa ko tooñ de. mu ne ma sëñ bi allo sëñ bi man de dama songoon waaye affaire bi sax ni mu yemoon dafa tuuri ma ne ko du dara koy la dafa stressé. yaa ko yóbbu ba moyen tura sotti ko ndox mu dellu. day génnaat. gars yi xam nga chaque semaine damay indi Ahmed Cissé chaque semaine. billaay boo duggee ci géej gi nii yéen dem leen essayer dugg géej da génn sa koy bi day tuuti day gàtt. rawatina moyen tura ngay sottee ko saafara sëriñ si dinañ rey nit waaye ndeysaan wér na. barke Rasulullah Ahmed Cissé daal mooy gëree moo nekk ci mais léegi yow lan moo tax tamit Abdoulaye Wade moo fi indi woon parité mais dafa ma mel ne parité sa yoon nekku ci quoi te man ñii seetaan Tektal TV am na ci jigéen ñoo xam ne am nañ teraanga am nañ lépp mais problème mu yëg bànneexu sëy def leen di jafe te ñenn ñi naan leer na leen seen borom kër moo amul problème ci ñoom la ñoom lu tax bàyyiwoo leen xel wala di nga gëstu pour waajal leen. dama bëgg xaalis nag te jigéen ñi sonn nañ seen bajo bi de. góor ñi daal ñoo gën a itteewoo seen koy man ma concentré ci góor ñi mais am naa groupe WhatsApp boo xam ne dama leen di dimbale di leen may xam-xam def leen li léeg-léeg jigéen njàng fa groupe baa ngi wàcc. man kenn rek maa fay góor lu ma neex lay wax. barke Rasul mais administrateur groupe ba doo joxe numéro pour ko soxla dugg ci. mooy suma personnel bi. boo ma kiiyee. woo ma ba ma xam ne yow jigéen nga. ma dugal la. dama lay taylu nag. mun naa xëy bett la wala su góor wu yore perte ga yow doo bokk. parce que gars yi dañ kumpa groupe bi ba dañu bëgg a xam. mais duñ dugg de.
jigéen ñi rek ñooy dugg waaye góor ñu duñ dugg. te groupe boobu moom dina arrangé Baye Mass quoi. groupe gi surtout boori fajar gi nii ba jéeg ji wàcc. waaw. non suma groupe WhatsApp ba bis bu ko Jamra yéegee yóbbu ma kaso. waaye ñi mu ñëw attentat à la pudeur attentat à la jeeg. mais daa mel na nga ragal Jamra léegi ma la déggee. bañ a ragal dama dof. dama dof bañ a ragal. Jamra dañoo am doole de. laay la kanamam go waaw googu noonu la amee doole. kuñ plainte wàcc nga. yii dañoo am doole réew mi kumba am ndey la kumba amul ndey Mame Matar gi dafa am ndey ci réew mi. ragal naa ko de Mame Matar yaa baax maa bon. waaw yow yaa baax man ma. ñu la doon wulli Kaolack ñooñu ragaloo leen moo la. non ñooñu ay doomu raam leen ñooñu imbécile leen ñooñu moom faalewu ma leen mais Jamra moom respecté naa leen. mais ñooñu defal na la dara yokk na sa siiwaay de tax nit ñi gën la xam. non xam nga nit su xolam sellee. saa yoo ko bëggee gàcceel. boromam gàcc ko. te ku sa borom gàcc. nga siggi sa kanami nawle. waaw yàlla ma gàcc. kon war ngaa dem décorer leen te wala. non du ma leen décorer mérito wuñ ko. mais Mame Matar Gueye moom décorer naa ko billet Maroc moom. Mame Matar Gueye kon Mame Matar Gueye moom li nga liggéey ci réew mi copain Pawlish Mbaye ak Congaan nuyu naa la bu baax a baax a baax kon daal gis ngeen Ahmed Cissé mi ngi neexal émission Ahmed Cissé dafa am benn mbir bu ma la bëgg a laaj Macky Sall ak Sonko kon moo ëppi noonu ak koo ëppi soppe Ousmane Sonko. Macky Sall moo ëpp noonu. Sonko moo ëpp soppe. moo ëpp soppe. man dafa am benn laaj bu ma bëgg a laaj foofu. ci Sénégal waaw ci Sénégal. waaw soo noonu ku bañ Macky Sall. bul woote. bul woote. kon kenn du woote kenn du recevoir appel kenn du jot appel. soo noonu ku bëgg Macky Sall. waaw Macky Sall moom aka naqaree faral ci réewam mi. yaa ilaha illallah. dafa métti. Sonko daal moo ko soppee ci réew mi. man gëm naa ne bu ñu defoon élection te mu jaar yoon. mu jaar yoon waaw. amut sàcc amut tappale bind yëpp jaar yoon. waaw fa laa yem. balaa midi. foofu laa yem xam nga léegi gars yi ak may wër. depuis bu ma ne Sonko la ba tey aw ma jàmm. damay moytu. mais seetlu nga beneen. ñoom seen kaso gële du fees. du fees. te garde pénitentiaire duñ sonn ci appel suba teel la ñuy ñëw. Cheikh Ahmed Cissé nga ne président nga dugaat ñu tëj. baal leen ma rek Macky yaa baax maa bon waaye man daal Sonko laa def suma xol bi léegi. non mais lan moo tax nga jékki-jékki dëgg yi ngay wax doon nga ko wax mais bi nga àndee ak patriote yi Sonko mu mel ne sa image dafa commencé gën a rafet quoi. ah ñoom moom réew mi di. ñoom moom réew mi xam nga tey man musuma bañ Sonko. dama xam suma soxla. gis nga biñ ma dóoree Medina. patriote yi ñoo jëloon affaire bi. pour wane ne réew mi amul loi. xoolal kii luñ ko def xeexle ma sotle ma. ma ñëw nag ma ne comme ñi cottu nen ba mu bëgg a dee. noq yu métti. léegi lan laa ci war a jëriñoo. ci noq yi parce que xew na ba pare. image yi dootul far. doo suturaal sa bopp sax ne ci duma yi mais nga naan noq yi. duma wuñ ma de. cott ak noq leen boole. ba may ñaani ndox. duma dafa xam nga mën nga pileeg nit mu duma la mbër mën ne duma mboromam mais cott ak noq la xale yi boole. léegi bi ma toogee ma ne image yi am na. keroog dina ma dóor ba bu ma demee suma lali hôtel dama woote waat pour ñu lal bi. ndege duma yi ñooy ñëw noonu. mais lali hôtel bi c'est parfaitement lal. léegi ma ne nan laa ci mun a jëriñoo. ma ne nguuri Macky Sall gii ma gis. dañu ragal kër diine yi. fooguma ñu taxawuma. Sëriñ Mbuub. workat la. te effectivement fi ma ko fàkkal la daanu daf maa wor. léegi ma ne patriote yi di ma faral. ñoom amuñ système lu leen neex rek leen xam. ma tourné dal seen kaw. dal seen kaw. gars yi commencé doomaraam imbécile bi bañ la dóoree ma dal leen affaire bi jax. ma utiliser loolu mu yokk suma popularité. soo waxee ñu ne borom duma yi di defaat duma yi nit ñi di dem di xool kii lan la. donc bi ma yegsee fi ma jëm. nit nag matul te crime bu ne perfectul. même nguur googu noonu ma jàppoon. ànd ak Mame Matar Gueye tëj ma ci propos te ñi ma dooroon tëjuñ leen. man ci biir kaso laa comprendre message Sonko. ci comprendre message Sonko kon daal Sonko xam nga li muy xeex moom mooy loolu. dëgg la. ci la dellu ginnaaw nag ndax boo àndeek nguur. joxu la privilège jàppale wala dimbale wala man xaaru man dimbalu Macky Sall. su ma àndalaay waxut ma ko jënd ko. te maa ngi jaay ñoom ñoo jaayul. mais nit suy ànd ak yow di la farleel. di ànd ak yow boo amee kaane dafa war a ñem ci kaane gi.
boo amee lem mu ñam ci lem bi bu loolu yëpp mënta am suñ ko tooñee nga jox ko dëgg. waaw man sàkkuma dara ci Macky mais su ma dëgg rek neen ma ko jox. donc loolu am ma toogaat xalaat mais bi ma waree dem ci patriote dama ragal parce que ñu ngi may rëbbu su ma bàyyiwut lii ma nekkee xam nga man contrôle judiciaire ñoom fi ñu ma làq soriwul contrôle judiciaire ak liberté provisoire dossier bi la ñuy déclaré teg ma benn place te su boobaa du ma am ku ma dimbale. léegi bàyyil ma muñ noppi def sénégalais ma léegi-léegi nga ne Macky yaa baax nii ba élection jot mais moom ku may sànnil moom du sant Sall man. waxuma kenn mais du sant Sall. Khalifa Sall du sa xarit moom fu mu bëgg doo fa jëmoon. yéen ànd. moom it du. mais moom it kon non comme sa xarit la. non moom mu ngi gis boppam man maa gisul suma bopp ma toog. ci régime bi. moom kon daal ñaari xarit mën nañ ànd kenn ki jëriñu keneen ki jëriñu. waaw xam nga xaritoo c'était pas xarit. mais Kali dafa doon sëriñ léegi de wala. non démb dafa def affaire bu nice sans chorégraphie gars yi kii ko mais Kali du sëriñ. du sëriñ ok. kii la quoi. du sëriñ. du sëriñ. xam nga influenceur la. gisoo lim ci bëggoon am na ko ñëpp a ngi koy waxtaanee. di ko dagg mais man daal bu fekkoon ne libre naa. dinaa mën a jàppale Sonko mais libre ma. mais comme libre boo doon wax Sonko lan la mën a jaar état bi yoo xam ne lii bu ko defee jàpp nga ne mën na mucc te li mu yóotu dina ko jot lan nga koy digal message boo xam ne adduna bi dañ lay déglu nga tegal ko. dina ma doon neex nag. ma wéetoo nag ma wax ko ndax man am naa xel xam naa réew mi. te su ma ko waxee gars yi dañ koy bloqué mais Tektal moom na gars yi Sonko koy utiliser ñi jot a dee ci manifestation yi. c'est très important. nen di seeti seen armeel yi. di seeti seen waajur yi parce que ñu ngi utiliser ba ragalloo ndaw ñi ne ku dee yaay perte te ndaw ñi commencé nañoo gëm ne ku dee perte. neen utiliser lu parce que Sénégal lu daw yaramam mu bëgg ko. kuñ not mu bëgg ko. donc di fàttale ku ñu dee ñooñu dafay encourager ñi nekk tey na ku dee duñ la fàtte. organiser journée jàng alxuraan. chrétiens yi nekk Pastef ak ñu bëgg Sonko ñu ñaanal chrétiens yi. di ko def weer bu jot benn yoon ñaanal ñooñu parce que kuy dund ku ne bëgg nga ku la ñaanal soo dee. loolu dina am importance. mbir mi toll na foo xam ne képp ku bëggoon kuy bëgg-bëggulu Ousmane Sonko neen la neexal nga ñëwaat bëgg ko ndax nit la soxla ka nangam mais danga naan Sonko laa bëgg ñu ne la déedéet waxoo dëgg yaa fi nekkoon démb yaa nangam kooku fekk mu ngi taxaw fu mu taxaw yow doo am loo bëgg. beneen bi ñi muy àndal ci politique na leen segg waaw ndax Sonko nelaw na politiquement bi Khalifa Sall génnee kaso amatul bayre amul xaalis amul poste te moom bu demee taxaw nekk opposition du am doole dafa wéeru ci Sonko jox ko cër jox ko njiiti administration c'est trop. Déthié Fall ñun ñu toog fii ñoo ëpp partem bi ñu def ko porte parole Ahmed Aïdara bismillah rek la amoon ñu def ko maire. yaa ngi comprendre li may wax donc ñi ñëpp Sonko leen may doole ci ginnaawam te doole boobu mooy répercuté contre moom ëllëg loolu erreur la nit ku mat amul warutoon na ànd ak ñoom ndax képp ku ñàkk yaakaar ci réew mi amu nga yaakaar ci Sonko képp ku mer mooy sa faj mer képp ku bëgg a dégg moom ngay déglu ñoo waroon na ànd ak moom mais warutoon na def coalition ak ñoom foofu dafa nelaw trop gis nga élection yële passé bu defutoon coalition na Sénégal jox leen ma seen député ma jox ko ñii non dina am lu ëpp 54 député te su boobaa lu mu bëgg a def assemblée def ko fa lay jaaree falu mais dafa nelaw bi mu defee coalition yeewi askan wi gisoo bi mu defee yeewi askan wi waa wallu ak walloog yeewi wallu trahir leen ko ñëpp su fekkoon ne yeewi la konoon liñ bëggoon a def daana gouvernement Amadou Ba dañ koy def mais mënul nekk ñoom ñëpp ay kii leen Sonko dafa am fu mu nelaw daal beneen bi ci des geeram bi gatsa bi ñi ànd ak moom dañ ko ci bàyyi mu wéet. nan la ñu waroon doxal. Sonko waratut a wax. waratut a def den war di wax ci param di def ci param moom ñu rënk ko. waaw njiitu xare. du yaay njëkk a wax commandant yaay njëkk a wax. commandant yi ñoo war di dee. da nga mës a dégg xare buñ gaañ yonantu bu dul benn. kon ñi ngi am Ahmed Cissé bu baax a baax abonné leen Tektal TV Ahmed Cissé kii di Sadio Mané ak jafe-jafeem yow lan nga gis moom mu delluwaat Liverpool mooy ngëneel
wala lan nga gis ci jafe-jafe parce que dégg naa ngay wax ne moom dafa mel ne def na erreur quoi mais nan la mën a defaat ba Sadio Mané taxawaat dellu jëli ji ballon d'or yeeg yooyu. dina jafe parce que football au niveau dafa changer équipe. changer ligue. changer culture. benn ñaareel ba mu ñëw tombeek mu gaañu. ñetteel ba ay at a ngi ñëw ci Sadio Mané. ñeenteel ba équipe bi am problème dàq entraîneur bu doon gagné kim indi 3 matchs amagul victoire. ñeenteel ba mu am problème ak mbokki nit ku ñuulam ci wàllu racisme. ay anciens joueurs alamaan ko dégg naa 500 000 euros. bu dee dëgg la dama ko lire xaw ma ci dara. donc lii yëpp ci benn nit psychologiquement dafay métti. te bul fàtte na réew mi Sadio Mané dëkk ci côté football international bëriwuñu influence. parce que fu ñuy décider football ci Europe ñaata sénégalais ñoo fay toog néew na. këlee allemand la. ak sénégalais mais mu choisir allemand donc am na privilège. ba pare bul fàtte ne bi ko Bayern doon jël xale bu xewoon la moom mu bëgg a ñëw Bayern ba dafa siisu am problème kóllëre googu ñu ngi koy sàmm. mais bu ñu respecté woon Sadio Mané comme ballon d'or africain comme gagnant Socrates 2e joueur du monde ancien premier buteur di Ligue Angleterre ancien champion d'Angleterre champion d'Afrique du demee nii. bu fekkoon ne nooya la ak kii duñ ko réglé ci média te duñ leen amande mais parce que Sadio africain la parce que Sadio ñëw na bees sàmm seen doomi réew moo leen gënal lii. benn ñaareel ba ci côté business. parce que foofu dëgguma la tamit dégg naa Mahmoud bi nekk tàggat moom moo joxe xibaaru ne kii nu mu tuddati kii daf ko wax affaire noir de merde yooyu quoi. affaire racisme yi léegi tubaab yi dañ mel ne gëmuñu loolu dem gëm yi nga xam presse allemand yi moom lañ wax weddi lii déjà kon ku ñuul victime lay doon toujours ci kanam tubaab yi quoi. ñaareel ba ci côté business toujours man su may wax football damay indi business. parce que Adidas ñoo moom Bayern. ñoo moom fédération football bu Allemagne. compagnie Adidas. Sané allemand la. ci maillot li Sané di jaay équipe nationale Sénégal yëpp mënuñ koo jaay maillot authentique. ndax ñun liñ mën suñu star yi. mooy yaa fi ne de ay bomb alaya bi yow leen tuddee gàmmo gi ziar bi sabar gi. mais duñ dimbale suñuy star. te ñëlee nag liñ mën ci seen star. mooy jënd sa maillot bu authentique. jënd sa livre jënd sa. document sa boo ko defaloon Sadio Mané ñu dagg ko dugal ko TikTok. te tubaab bi du ko jënd TikTok day dem ci boutique bi jënd ko ndax nga am. donc faral Sané moo ëpp avantage ci équipe bi faral Mané. ndax moo ko gën ci wàllu business. doomu tubaab la. mais wane neen carrément que respecté wuñ Sadio Mané ci statut bi mu am. li Sadio boolee bari. premier prix Socrates ci àddina ba àddina tukki Sadio Mané ko njëkk a gañ. histoire bu dul fay la. mooy football kat bi gën a def social gën a rafet jikko te doon exemplaire. xam nga ne Pogba du gañe loolu. Balotelli du ko gañe. Sadio gañe na ko ba pare jël. coupe d'Afrique. kii jëlul coupe d'Europe. yóbbu dëkkam coupe du monde. meilleur buteur Angleterre. après 30 ans Liverpool mënut a jël coupe Sadio Mané jox ko. respect bi yëpp dañ ko jël sànni ca xaj. joxuñ ko respect bi. joxuñ ko cër bi mu moom. donc lii moo tax man ma yërëm Sadio Mané. kañ lay wér. ci gaañu yi parce que gaañu yi ndaw da koo sonnal. xoolal sëriñu dulkat yi dañoo liggéey Sadio liggéeyuñ ko c'est normal. dafa changé club changé place ba mu doon dawee changé nu muy dawee changé rythme. te at a ngi ñëw. 32 ans la am c'est normal nag yax yi commencé yëngu. gis nañ fi Michael Essien da daan fàddante ba bër seen mu nelaw ba bër seen ñëwaat. mais bi mu amee 29 ans la commencé gaañu. te ñun africain même buy ñaari at sax dinañ ko dagg ci at yi waxuma Sadio dafa wàññi nag. mais xam ngeen fi may waxee dañuy wàññi. léegi foog mu répercuté wu c'est normal. mais changé na équipe. club bi am problème dàq entraîneur am. ki ñëw kañ leen koy comprendre. ban effectif lay teg. te Sadio dañ ko génnee def ko faux neuf. Sadio mënul xaar mënul taxaw. dafa bëgg équipe. te du postam. mais kenn ci ñun man ku ma yóbbu woon ci làmb xeex du ma dem mais làmb wax moom boo taalee micro bi ku taxaw ma lekk la ku ne ak la nga mëne. donc Sadio Mané daal li mu gën a mérito ci sénégalais yi
du duulkat yi toog naan den koo liggéey ak den koo catu c'est normal football nii lay demee kenn ku ne na nga ko jàngal benn fàtte ñaanal ko te xam ne fierté Sénégal la ndamal Sénégal la mais ndamal Afrique la. mais jàpp nga ne mën na amaat ballon d'or quoi. non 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 gëwuma ko Sadio pare na ci. du waxi ku iñaan du waxi ku xam ëllëg waxi kuy analyse football te yàlla tax la. ñi gën a jege ballon d'or Haaland la Kylian Mbappé Vinicius Junior su amee beneen mag mu ciy tegu dafay doon Kevin De Bruyne. kon Lewandowski Benzema pare nañ ci ñoom it. Kevin De Bruyne ak kii borom loxo bi Benzema ci cadre football laay waxee mais pas sénégalais ma supporter Sadio. munoo changer club bi nga dem neewoo fa leader Ligue des champions ñu dóor leen tura ngeen di waaj a toog ñu changer entraîneur. amagoo rythme yaa ngi gaañu ñu ne ballon d'or loolu ku ko wax da nga bëgg Sadio Mané mais tegu ko ci football. mais moom li muy nelaw la yëpp nii gars yi yow tamit parce que raw ñu ko lu bari ay Sané ay 2 bi leen ko rawee ak absence bu yàgg bi yëpp. bul fàtte ne Zidane dafa waxoon ne su ma daan entraînement benn kàddu la ma suma papa daan wax boo defee 2 duñ la jël ndax den naan buñ jàngale doomi tubaab bi ñu mën 2 defal 4 Sadio pour mu jël ballon d'or dafa war a def 4 fois effort yi tubaab yi di def. xam nga ne 2005 Thierry Henry moom moomoon ballon d'or mais dañ ko jox Ronaldinho pour côté sponsoru Nike. xam nga ne 2009 Wesley Sneijder moom moomoon ballon d'or ñu jox ko Messi ngir sponsoru Adidas. adduna dafa am nu muy doxee keroog bi Puma bi Ombro doon xaccoo ak Puma ak Adidas ci leen jëloon xale bu am 19 ans jox ko meilleur joueur européen Michael Owen. parce que Angleterre ko soxla woon Sadio Mané amul benn chance pour ballon d'or xanaa mu football ba matt nday bal bi dugal ko ci camp bi leen ko koy door a jox mais sans loolu du mun a jël ballon d'or parce que africain la sénégalais la te amul charisme leadership bandiwul amul saay-saay te méngoowut ak tubaab bi bañ war koo jël muy doxal business am quoi. kon daal mu wàññi paas bi daal di jéem a dugal tuuti rek. ma ne fekk mattut nday bal bi dugal ko ci camp bi du doon ballon d'or côté xam football laay wax miin tubaab bi parce que man football bu passé l'islam moom laa gën a xam ci katt mi donc tey équipe yi soxla woon Sadio Mané bokkoon na ci Bayern bokkoon na ci bu Mbappé demoon Paris waaye mu ngi ci équipe bu mag équipe bu am culture équipe bu am histoire na sénégalais yi màndu dajaloo ñaanal ko yàlla ndax mooy ndamal Afrique mooy sagu Afrique te mooy staru Afrique. maa ngi lay gërëm Cheikh di la sant di am mbégte ak kontante teew ak yow te du gëj nag. non dañ koy dëkkee moom parce que suñu waxtaan neex na. du gëj te beneen yoon dañuy gën a concentré ci wàllu koy yi ak koddal yi dafa am solo te dafay dimbale nit ñi te mooy business bi nit ki dana xam dana yeewu di nga ko sensibiliser. mais commercialement di nga ko xemem la mu jënd te bu jëndee xaalis am. barke yow koo rus ci réew mi. suma bopp. rus naa suma bopp torop moo tax damay rus a fen. mais il faut pas ñu xam ne suñu wolof ne koy nga ne koy du xamadi du ñàkk yar. làkk olof la rek. complexe boobu suñ ko dindiwut. moo tax ñuy àbb naan sexe clitoris rapport sexuel mais pourquoi pas kattante lan la katt la jeex na après mu jeex. c'est pas méchant quand même donc loolu rek la. yow télé dina la jël direct wala am wóorul. si dañ may jël direct. ak xam-xam laay wax. déedéet mais comme yi nga wax ni boobaa dañ lay am dañuy wax ak yow avant ngay yëg. non non man doo mun a contrôler de. soo bëggee ñu làkk anglais. soo bëggee ñu wax olof. su may wax olof nag. ba ñëw ci baat bi dama koy tudd. dama koy tudd. mais nit ñi ñoo war a defaral seen xel xam ne kii day làkk olof rek dem mais dañuy concentrer toujours ci koyakat. te ay moo la rek ah. donc képp ku bëgg ci garab yi. waaw. àndalaa buri beeg doy waar bi numéro yi affiché ngay woote. 108 51. yeneen garab yu dul yii tabaax ci doomu aadama. yow ñëwal ci boutique bi rek yenn saa yi sax nag est-ce que xam nga ne nit su ñëwee fekk ma consulter la. gratuitement. waaw wax la fu ñu la war a dàmp xam nga. Tektal boutique Ahmed Cissé di def. waaw affaire yooyu day def effet. barke Rasulaay gërëm nañ équipe technique bi balaa boobu gërëm nañ Adja Diop moo nu jox abaya bi bu rafet bu baax a baax a baax a baax a baax amoo koo gërëm amoo sa xarit booy may dédicace wala Californie ngay dund. suma bopp. maa ngi gërëm suma bopp di sant suma bopp. ci nangoo liggéey bi. ci am fulla geeg fayda bi. dëgg-dëgg aw ma fay suma bopp daal. waaw
nangu naa liggéey. kon gërëmal patriote am naa xam-xam. waaw. bañ naa ku ma yab naqari naa deret am naa fayda bëgg naa jigéen. waaw. ok jërëjëf Ahmed Cissé kon daal tagg nga sa bopp ba bàyyi daal. waaw maa ngi gërëm suma bopp maa ngi sant suma bopp. yow xawoon na roog Idriss Seck sax wala. non. man dama am crédibilité. Idi amul crédibilité. ah bon gisoo wax na ba pare nit ñi kenn noté wu ci dara di ko kaañoo. man lu war a maa ngi dégg muy yee tàndaan ma waa ji naan ko yàlla na nga ko dogoo déwén pale ma ne ko ban pale xanaa ñu invité ko. Idi yërëmal sa bopp te bàyyi politique yaa fi waxoon ne boo pertee Thiès dootoo taxaw politique te perte nga léegi yow Idi kan ngay waxal ku lay fal yow waxal ci développement nga naan man du ma tiijaan kii ma yar këlee sëñ Moussa Naawe du suñu affaire loolu sa pas-pas la faluñ la parce que tiijaan nii ngir murit suñu yoon nekku ci loolu suñ la doon fal doo président wu murit yi doo président tiijaan yi de doo président Serigne Moussa Nawel mu sell mu baax mi de président Sénégal nga pour sénégalais yi donc sa yooyu na nga ci génn nit ñi nekkuñ ci loolu murit yeeg tiijaan yi ñoo bokk ndey ak baay ñun ñu ngi ànd bu rafet waaw ñu ngi xis bu ñu ngi xasida ñu ngi def lépp ñu ne amuñ benn problème murit yaa ngi dem wasifa ñu ngi xadara. yow Idi dafa mel na ko dencaloon de wala lu xew. Idi daal dama sawarut ci mbiram dara sawaruma ci. lan moo tax bu njëkk Idi day raar bu waxee mu mel ne président wax maanaam yëpp mais léegi muy wax message bi romb jàll. ñàkk a dëggu rek ba yàlla jéppi ko ci xol yi sénégalais de bu la bëgg na la waaye boo ko sàppee munoo def dara matal golo sa indi. dara naa lii golo la da nga koo matt. Idi gis naa ko mu yëg ci moto bi sol kilote bi. ak tàndarma bi. billaay lu ko neex na ko def Idi moom sénégalais yi pare nañ ci moom quoi. kon daal ngeen bàyyi ko xel sénégalais yi yeewu nan bu baax a baax a baax ndax leen yombatul. ku leen fii daal papa Ousmane Sonko fi nekk. Sonko doo ko wayal tuuti. non du ma ko wéyal mais daal bëgg naa ko. man bëgg naa Sonko bu baax patriote yëpp gërëm nañ tamit ñëpp Sénégal yàlla na jàmm yàgg bu baax a baax comme dëkk bi fi nekk nii dafa xaw a naqaree waxee boo waxee fii ñu ne fee la far boo waxee ñu ne day xeex fii ak bu ko bañ. Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaanal Allah est-ce que yal na yàlla may la jaamu Allah fan wi gudd wér gi yokku Allah amin ci barke Baye Niass Allah amin mais ñaanal ko mu dem pale de ba léegi. damay bañ borom pale ne indi leen ma booy bi mais ma suma jàmm rek. kon Tektal TV gërëm nañ Adja comme Diop moo nu indil abbaye bu baax a baax jóge Màkka joxe ñu ak maire Magu Kan gërëm nañ Abdou Khadir bu baax gis nañ ko moom it Màkka gërëm tamit waa Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Akon Babacar international gërëm nañ ko moom Espagne bu baax a baax a baax a baax na nga tekkil ñoom Vinicius li Ahmed Cissé di wax nga tekkil ko bu baax a baax mu dégg ko ci portugais wala espagnol bu baax a baax gërëm nañ équipe technique bi àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance moom heure bi nelawi na Baye ma Samba Diop mi ngi fi ree na ba bëgg a dee Fadel Nam gërëm nañ ko ak Samba Amar ak Biram Ndiaye tamit day bëgg lu neex Cheikhouna Diaw Cheikhouna Diaw Cheikh Mbaye borom Touba ak yëpp moom dafa bari fu mu jaar bu baax temps yi mi ngi ci stage bi ak Cheikh Abdou moom ak ñoom Der Bayer na ak Mandaw Baye Fall Petit Sow Gaw Sow moom taalibe Baye la gërëm nañ ko bu baax a baax temps yi nouveau marié la quoi Rahma mooy soxna si Petit instant bi moom fi nekk nii leenu jigéen seq nuyoo bu neex sax bu ngeen ko nuyoo lu mu la dal moo la ko teg parce que amul masla ak jigéen Fadel Naam gërëm nañ soxna May Diop ci réalisation bi sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko ak soxna Zeynab Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye Tektal TV télé tollu ko fii abonné kum neex nga abonné kum neex bul abonné njëriñ rek lañ yor jaajëf